Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi xarit ak am djamm yi ñepp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Seen mbokk seen xarit El Hadj Jawar dem ñu gën ko xamé ci El Hadj dem inshallah tay mo del soit fi ci leçon yi nga xamanteni moy leçon graphique yi nga xamni mom lañ waxon nañ ko enregistrer ñu war ko commencer ci Photoshop. Yalla def na jot nañu enregistrer deux leçons mais deuxième leçon bi da am lo xamanteni da ci deson lo xamanteni dañ ñewon dañ kay wax te jotuñ ko wax. Moy lu ci mel lan dañ dinañ néwon nañ dinañ wax tay ci zoom moy outil zoom bi tay néwon nañ dañ ci wax parce que zoom da nekku lu am solo solo da nekku lu am solo lol li nga xamanteni mëno ko ñak bañe utiliser ci li nga xamanteni mom moy Photoshop néwon nañ tamit tay dinañ wax ci mode plan écran tay jotuñu ci wax néwon nañ tamit moy dinañ wax ci image size moy taille image suñ ko bëgge yok wala ñu bëgg ko wañi néwon nañ dinañ ci wax té jotuñu ko wax en plus néwon nañ tamit dinañ xam nan lañuy yoké suñu espace de travail néwon nañ dinañ xam nan lañ koy yoké té jotuñu ci woon wax inshallah tamit suñu ko tamé comme nima ko waxé won bi pass rek dinañ wax tamit ci li nga xamanteni ni mom moy nan lay delo ginnaw comme par exemple tay suma doon liggé ba am bénn njumté buma defone té bayiwuma ci woon xel mën na def luñ nan delu ginnaw pour ma delu ginnaw xam fan la sama erreur nek pour ma rectifier ko pour continuer sama liguey inshallah ci lolou lañuy wax tay kon mën nañu commencer leçon bi waaw kon pour ñu commencer leçon bi comme nuñ ko xamé won il faut ñu ñew démarrage moy manette démarrage ñu ñew tan sunu Photoshop CC 2019 wala bu fekkon dang ko defon ci barre de tâche bi mën nga ñew fekk fu mu nekk ni ci barre de tâche bi nga bëss ko soko bëssé su ko défé mu ubbil la li nga xamanteni ni moy interface bi nga xamanteni ni mom moy Photoshop le comme ci zoom lañuy ñëk wax au lieu que may dem di importer wat yenen ki wala di waaw di importer ji benen image mën na ñew ci image nekk fi mën na ci tan ma liggéey ci sama liggéey comme par exemple mën na tan image bi nga xamanteni moy firwe ginnaw numa koy tanne moy damay bëss ñaari yoon ci kawam pour mu ubbe ko ci li nga xamanteni moy sama espace de travail ci biir li nga xamanteni mom moy Photoshop waaw ginnaw bu mu ubbe ko légui nak dañoo wara xam nan lañuy utiliser zoom tool zoom da nek lo xamanteni lo am solo da am solo lol lan nan la amé solo parce que ben instant yow so nekké di sélectionner ngay sélectionner so nekké di sélectionner ben photo bi bu fekké ni dafa nek photo bu touti gisoko bu baax kon day laaj yow nga zoom ko ndax soko zoomul di moy waral nga sélectionner ba paré té li nga sélectionner am lo xamanteni da ci dess moy lu ci melni moy rebeuru li nga xamanteni mom nga jotta sélectionner mën na am ay wéx yu ci nek té lool nekul lo xamanteni lu professionnel la wala mu am yeneen mbir yo xamanteni ni yow do ci bayyi xel loolul ni da nga paré ci liggéey bi su ko défé nak mu nek erreur bo xamanteni catastrophe lay doon té kon boba pour nga kiko pour nga modifier ko bu féké ni dencio sa original fichier kon do ko mëna rectifier kon bala lool kon di ñew dal nañu xam nan lañuy défé zoom ba paré après inshallah suñu aggé ci sélection nga xam dinañ gëna mëna développer côté bobu non waaw légui pour ma sélectionner daya so xolé souris bi amna fi li nga xamanteni mom moy ki selection tool moy outil selection outil zoom waaw kay outil zoom gis nga outil zoom bi suma ko bëssé ben yoon mu ñew ba ci place bi nga xamanteni ni mom la bëgg zoom pour gis ko pour mu leer nañ ci man nan lay def damay ñew ba ci fi nga xamanteni fofu la bëgg par exemple mën na nek kuddu bi mën na ñew bëss ci kaw kuddu bi ben yoon mu defal ma zoom avant suma bëssaté benen yoon day defaat même chose moy day gëna xëc ci photo bi sama kanam man ma koy gis suma bëssaté benen yoon daf may gëna defal lu melni waaw kay légui nak bu fekké dama bëgg def zoom arrière moy li zoom avant la bi ben bu fekké zoom arrière la bëgg def mën na bëss ci kaw ki option barre d'option bi ni so xolé comme numa la ko waxé won kérok ci introduction la ci introduction bu bok néwon nañ la ki bo la rek moy ben outil bo jël rek so gisé sa yo la le ben outil so gisé ci kaw bi barre d'option yi day gis ni day am changement bi fa nek légui mën na del wat ci sama zoom bi ma nekkon fi dama fay fekk mu def plus su defé plus moy zoom avant mais pour fekké ni dañu bëss
bi nga xamanteni moyen la def suma ko bëggee lan lay def zoom arrière lamay defal waaw benn instant ñëw fii changer zoom avant zoom arrière léeg-léeg mun na nekk loo xamanteni ni du nekk loo xamanteni ni mun na jël sa temps lu bari daal léegi pour ñu daw lu mel noonu comme présent tey ji bu fekkee dama nekk fii zoom avant ma bëgg a zoom nii masalan léegi su ma bësee kii benn yoon da ngay gisee zoom bi day ñëw mais su ma demee nag ba bëgg delluwaat ginnaaw au lieu que may dem ba fii di tànn zoom arrière mais fi ma nekk nii ci kaw ci kii bi fi ma nekk nii ci sama zoom avant mun naa bës alt ci clavier bi ginnaaw ba ma bësee alt yaa ngi gis su bësee alt rek da ngay gis ni lan souris bi day def changement mooy kon da koy changer ci plus yóbbu ko ci moyen maa ngi bës naa alt yaa ngi gis mooy kon même soo xoolee ci option bar fii nii ci kaw moom changé na ko automatiquement te man nekkul man maa ko fa yóbbu su ma bàyyee mu delluwaat comme nu meloon léegi ginnaaw de bës naa alt damay bësaat ci kaw place bi nga xam moom laa bësoon mu delluwaat ginnaaw benn yoon su ma bësaatee mu delluwaat ginnaaw su ma bësaatee mu delluwaat ginnaaw ba li nga xamante ni moom laa bëgg mun na mu yóbbu fi nga xamante ni foofu laa bëgg a dem mais nag ba léegi soo xoolee option bar bi am na yeneen mbir yu fi nekk yeneen mbir lu ci mel ni lan am nga fii plein écran mooy tey jii su ma ko bësee moom da ngay gis ni daf may andil photo yi mu fees dell écran bi mais ci côté yi mooy comme par exemple photo bi fu mu commencé fii ba fu mu jeexee fii moom loolu la may andil am naa tamit adapté à l'écran su ma ko bësee moom tamit ci kaw fii moom boobaa kii moo koy yitteel waaw su ma bësee 100% mooy day def lan photo bi ci taayam à 100% moom lamay defal lii léegi nag ba tey ji tamit même bu fekkee ni dama bëgg comme par exemple li nga xamante ni moom laa soxla loolu rek laa bëgg a zoom su ma demee ba bëgg lu mel noonu ki par exemple mun naa ko bàyyi mu nekk adapté à l'écran tey ji bu fekkoon dama dem ba soxla kuddu bi kase da nga gis ni bu fekkee dama ñëw bés ci kaw kuddu bi xëcc day mel ni daf may sélectionnel li nga xamante ni moom laay soxla ñun su ma ko bàyyee nga gis ne kuddu bi daf may andil ni sama kanam écran mu bàyyil ma ko fii lii nii mooy bu fekkee ni dama bëgg a zoom li nga xamante ni moom mooy kuddu bi kase wala leneen lu munti doon comme par exemple mun naa delluwaat ba fii ñëw kii bi kase laa bëgg a kii mooy fraise bi kase laa bëgg a sélectionné kon mun naa ñëw bés xëcc ànd ak moom léeg-léeg waa kay léeg-léeg lu mel nii mun na la dal comme par exemple nga xëcc téye sa loxo dangay gis ni moom day ñëwal boppam pour lii bañ laa mun a dal ma changé sama clavier def ko français ok pour lii bañ laa mun a dal mooy léeg-léeg da ngay ñëw fekk fii nii ci kaw fi nga xamante moom lañ bind zoom défilant waaw zoom défilant bi léeg-léeg mun nga ñëw fekk mu am lu mel ni benn alaamatu sax lii nii comme te bi lii su si nekkee looluy waral soo bësee soo xëccee da ngay gis naan photo bi day ñëwal boppam mu ngi zoom avant zoom arrière te defoo si coono ju bari ji léegi nag bu fekkee dama bëgg a sélectionné lii rek kon il faut kon ma dindi mandarga bi nekk fii ginnaaw ba ma ko dindee mun naa ñëw sélectionné ci kawam mu andil ma li nga xamante ni moom laa soxla moom kase mu zoomal ma ko andil ma ko tegal ma ko fii sama kanam waaw kay léegi tamit am na lu ñu naan raccourci soo ko déggee mooy ixtisaarat mooy da ngay gagné temps au lieu que ngay dem di jëli zoom tool comme par exemple tey ji bu fekkee ni man maa ngi fii nii ci sama bu fekkee tey man maa ngi fii nii ci sama sélection ma nekkoon doon sélecté benn affaire comme par exemple naa nekk ci sélection yi ma nekkoon doon sélectionné côté bi instant yi may sélectionné gis naa ni am na loo xamante ni ëpp na ci sélection bi wala am na loo xam ne jotuma kaa jël te xam naa ni tey jii bu fekkee ni dama bëgg a dem jëli zoom mun na jël ci man temps bu bari kon boobaa mun naa utiliser li nga xam moom la ñuy woowee raccourci mooy da ngay utiliser contrôle ak plus ci clavier bi contrôle damay bës contrôle du ma bàyyi sama loxo ci contrôle bës plus su ko defee mu xëccal ma li nga xamante ni mooy sama image mooy mu defal ma zoom avant su ma bësaatee même chose mais nag bu fekkee zoom arrière bi laa bëgg a def kon mun naa bës contrôle ak lan moyen su ma bësee contrôle ak moyen bu fekkee moom laa bës dangay gis ni lan daf may defal lan zoom arrière waaw ginnaaw ba ma defalee zoom avant ak zoom arrière am na leneen tamit li nga xamante ni moom la ñuy woowee taille écran bi nga xamante ni moom lañ gisoon sànq boobu lan moo koy def mu kii
clavier bi ci clavier bi nan lañ koy defé ci clavier moy dañuy bëss contrôle ak 0 suma bëssé contrôle ak 0 daf may défal lan taille écran mais bu féké dama ko bëgg gis à 100% kon boba faama bëss contrôle ak 1 wa ok légui kon ñent raccourci yoy non mom lañ amone am nañ zoom avant am zoom arrière am taille écran am tamit à 100% wa ok amna leneen tamit lo xamanteni mën nañ def bok mën nañu utiliser zoom mën nañu utiliser zoom mën nañu jëflanté ak zoom bok mën nañu jëflanté ak zoom fekk ñu ngi utiliser lan menu affichage lool fan la nek so duggé ci bir menu affichage day am partie bo xamanteni dañ ko jaglél zoom mo nek ni am nga fi zoom avant moy comme luñu bëssone les contrôle plus plus so déggé contrôle plus nak contrôle plus plus so ko déggé moy bu féké ni ci ordinateur dañ na la bëssal contrôle plus 1 moy kon contrôle da ngay bëss contrôle téy sa loxo bëss 1 lolu moy plus mais bu féké dañ na la contrôle moy 1 kon da ngay bëss contrôle ba paré bayyi sa loxo dem bëssi 1 loloy contrôle plus ak contrôle moy lolu tax nak fi bam ñëw mu jox la ñaar contrôle plus plus ak bi tamit mu jox la contrôle plus moy kon ñom ñaar ngay bolé pour nga mëna am lool mais bu féké dama soxla taille écran moy mën na ba légui ni bu féké fi la tamit damay bëss par ben muy ñëw même ko arrière même chose suma ñëw tamit taille écran même chose waye tamit da fay dañu am lan raccourci yi nga xamanteni ni ñom dañ lay dimbali pour bok pour nga gagner temps xam nga chaque instant nga ñëw dugg fi ni muy zoom avant zoom arrière lool lay jël temps mais nak so bëggé 100% nenañ la il faut kon nga bëss contrôle plus 1 mais nak so soxlawé taille qui taille d'imprimation kon boba kon fa kon nga bëss fi ni su ko défé mo andil la tay ji photo bi ni lay mel suñ ko imprimanté qualité bi bok ni lay mel wa ok légui comme tenen nañ am nañ partie bi nga xamanteni dañ ko jéglél zoom ci fi nga xamanteni mom moy affichage moy menu affichage wa ok légui tamit mën nga utiliser zoom ci bar bi nga xamanteni ni mom mo nek fi bar bi nga xamanteni ni mom mo nek moy bar bi ci souf ni ngay gis fi ni so xolé ñu fi bind 75 moy kon instant bi image bi yang kay gis à 75% mu ngi di la ko won fi wa kay fi mu ngi fi bind 75 légui bu fekke dama ñew ba sama souris ci kawam ben yoon di bëss arrow yi nga xamanteni ñom ño nek ci ki moy flèche yi nga xamanteni mom mo nek ci clavier bi suma bëssé flèche bi nga xamanteni da jëm ci kaw suma ko bëssé da ngay gis lan daf may yokal ben pixel wala ben pourcentage daf may la may yokal suma bëssaté benen mo andil ma suma bëssaté benen mais nak fi ba légui gisso mu appliquer li nga xamanteni lool ngay def pour mu appliquer ko fa nga bëssal ko entrer ci clavier bi pour mu mën ko appliquer suma delu waté tamit ci même place bi bëss flèche bi nga xamanteni ni mom mo jëm ci souf mom tamit même chose damay defal suma bëssé entrer nga gis lan mu appliquer ko wa ok légui comme tegui par ben ki la doon yobbu par ben pixel la doon yobbu wala par ben pourcentage la doon yobbu légui mën na ko yobbu muy yobbu a par 10 muy avancer par 10 wala muy arrière par 10 lolu suma ko bëggé fa mo bëss majuscule ci clavier bi bolé kat flèche bi nga xamanteni mom mo jëm ci kaw kon boba so xolé yaa ngi gis instant may 91 suma bëssé chiffre moy majuscule bi ak flèche bi daf ma yobbu 101 suma bëssaté mu yobbu ma 111 suma bëssaté mu yobbul ma 121 non lay def ba nga am taille bi nga xamanteni mom nga soxla nga soko bëss entrer su ko défé mo appliquer ko même chose tamit lay défa ci ki bi ci arrière bi suma ñëwaaté bëss ci biir numéro yi fu ñëk ci bopam ma bëss majuscule ak flèche bi jëm ci souf suma ko bëssé ben ñaar ñett ñent juroom ba juroom ben mu andil ma 51% su ko défé mu bëss entrer mu waccel mako comme ni les kon photo bi ma ngi koy gis à 51% ba légui ni am nañu ben panneau bo xamanteni ni mom lañuy wowe navigateur waaw amna ben ki bo xamanteni mom lañuy wowe navigateur panneau bobu non mën nañ ci utiliser zoom panneau bobu fan lañ koy fekk néwon nañ la ci introduction ba lepp bépp panneau bo soxla te fekke ko ci côté bi fi rek ci côté droite bi fi rek
moy yow mën nga ko fekk fii nii ci fenêtre. Fenêtre bi su ma duggee ci biiram damay wër fi nga xamante foofu lañ bind navigation, ma bës ko. Su ma ko bësee dangay gis ni lan panneau bi daf may ubbil lii mooy panneau bi, mooy day ubbil. Su la neexee nga yokk ko, su la neexee ngay yaatal ko, mun naa ko yaatal, mun naa ko yokk nii tamit, guddal ko, yaatal ko, loolu ci yow lay des. Soo xoolee 51% bi nga xamante ni moom lañu utilisé woon fii moom moo nekkaat nii, parce que même lii nii moom moo nekkaat fii. Ok, ginnaaw loolu suñu ñëwee ci 51% fii tey mun naa ñëw par exemple man léeg damaa bëgg a gis photo bi à 85%, mun naa bës bi 85 bës entrée, su ko defee mu defal ma photo bi à 85%. En plus tamit mun naa utiliser flèche bi, su ma ko wàññiwee da ngay gis ni lan photo bi day wàññeeku, instant bi à 3% laa koy gisee. Su ma yóbbee côté côté droite da ngay gis ni lan mu yokk. Kon looy déggee foofu mooy soo wàññee, soo yóbbee côté gauche day wàññeeku, nga yóbbu côté droit day wàññeeku, wala sax mën naa bës ci mandarga bi. Bu dee mandarga bu ndaw bi su ma bësee day def lan zoom arrière, su ma bësaatee fee mu def lan zoom avant. Waaw kay soo bàyyee rek su ko mu yóbbul la kii bi, mu yóbbul la image bi comme nu mel ni. Waaw kay léegi ba léegi ñu ngi ci panneau navigateur bi. Panneau navigateur bi soo gisee daa mel ni am na li nga xamante ni mooy benn carré carré bu xonk bu nekk ci biir. Carré carré boobu moo lay wan ni instant bi fan la photo bi ci boppam. Instant bi li ngay gis sa sa espace de travail instant moom moo nekk nii, mooy carré carré bii nii. Lépp lu nekk ci biir carré carré bi instant moo nekk lan ci espace de travail bi. Léegi bu fekkee ni damaa bëgg a yóbbu sama masalan, dama bëgg a andi, dama bëgg a andi lu si mel ni fraise bi wala nana bi, dama koo bëgg a andi ci sama espace de travail. Kon boobaa mun naa ñëw ba ci biir carré carré bi mu changé souris bi mu mel ni lu def loxo. Lii la ñuy woowee outil main. Waaw léegi bu fekkee dama ñëw bés ci biiram yóbbu ko ak fi ma munti dem rek yaa ngi gis ci kaw nana bi, ba ma ko fa tegee da ngay gis daf ma andil lan nana bi nii ma koy daf ma andil nana bi nii bu kon bokk sama kanam. Bu fekkee dama ko bëgg a andi ci kudd bi tamit su ma ko bësee yóbbu da ngay gis ni lan daf may andil lii ci kudd bi. Waaw kay léegi tamit lii nii ngay gis ni kii mooy navigateur. Léegi bu fekkee ni pare nañ ci moom mun nañ koo tëj, nan lay tëjee panneau bu munti doon, mooy damay bës ci côté bi ma bës ne ko lan mun naa ne ko fermer groupe bi yëpp wala mu fermer ko moom navigateur kase. Mais su ma bësee fermer da ngay gis navigateur kase lay yóbbu bàyyi fi histogramme. Mais bu fekkee ni dama bës fermer le groupe da ngay gis lan ñoom ñaar ñëpp la fay jëlee bàyyi fi li nga xamante ni moom laa fi jotoon denc ci première. Ba léegi ci zoom am naa loo xamante ni moom la ñuy woowee outil main. Outil main chaque jour maa ngi koy fekk ci lan ci moom mooy nekk chaque jour ci kaw zoom. Outil main chaque jour moom mooy nekk ci kaw zoom. Léegi da ngay gis ni su ma bësee ci kawam mooy instant bi mun naa lan mun naa yóbbu photo bi comme ni ko kii navigateur bi doon defee, panneau navigateur bi doon defee. Yaa ngi gis mun naa yëngal sama loxo yóbbu sama image fu ma bëgg a dem mun naa ko faa def. Waaw mais soo xoolee outil main bi masalan mun nga nekk ci zoom di zoom ngay zoom di zoom jékki-jékki bugg a déplacé wu dem jëli outil main. Mooy chaque instant bu fekkee da ngay ñëw di dem di jàppi moo xam outil main la wala outil zoom la wala outil sélection, loolu moom day jël ci yow temps bu bari. Léegi ñu ne la léegi mun nga utiliser outil main sans ngay laal lan outil main bi ci boppam. Boobaa noo koy defee mooy dañuy bës fi nga xamante ni moom mooy espace bar, mooy espace bar bi nga xamante ni moom moo nekk bi mooy bar d' espace bi nga xamante ni moom moo nekk ci clavier bi moom laay bës. Ginnaaw bu ma ko bësee da ngay gis ni instant yi ma ko bësee da ngay gis ni lan souris bi day changé, souris bi day changé mu mel ni lan loxo. Léegi nag mun naa déplacé wu fii comme nu ma neexee, mun naa yóbbu sama image fu mun naa yóbbu bokk sama souris fu ma neex ci image bi. Su ma bàyyee espace bar bi rek wala su ma bàyyee bar d' espace bi rek da ngay gis ni lan day delluwaat nekkaat sélection comme nuñ ko defee woon. Waaw kay léegi bu fekkoon tey jii dama amoon lu tolloog si ñaari image wala ñetti image wala ñeenti image ma bugg a zoomaloo ñoom ñëpp. Waaw instant bii nii comme te benn image rek a fi nekk mun nañoo andi jiwaat yeneen image. Xamoon nañ nuñ koy defee dañuy ñëw fichier ñëw fii ouvrir mu dugal ñu fi nga xamante ni foofu lañ mujjoon nekk doon liggéey, ñu tànn photo yi nga xamante ni moom lañ soxla. Par exemple
bës open wala ouvrir, su ko defee mu ubbil ñu ko, mu ubbil ñu ko nii. Léegi comme te ubbil nañu fii 4 photo, mën nañoo def réorganiser bi nga xamante ni doon nañ ko def fan yii passé, mooy ci leçon bi passé réorganiser. Mën nañoo comme te ñeent photo la, mën nañoo ubbeendoo 4 photo yépp pour ñu gis li nga xamante ni moom la image bi di def. Waaw, kay ginnaaw ba ñu ubbee 4 photo yépp, léegi nag dañoo bëgg a utiliser zoom, dañoo bëgg a utiliser zoom pour zoomandoo 4 photo yi yépp wala ñu wàññi leen. Bu fekkee dama bëgg a zoomandoo 4 images yi yépp, kon faaw ma ñëw fii nga xamante ni moom mooy fii ci kaw, mooy soo xoolee nii lay mel. Léegi dañuy ñëw fi nga xamante ni foofu lañ bind zoom fenêtre, foofu laay bës, su ko defee mu àndel ma mandarga bi. Léegi nag ma ñëw fi ma bëgg a zoom maa ko xam, ma ñëw bës ci kawam, cliqué zoom bàyyi, da ngay gis ne lan daf may zoomalaloo 4 images yi yépp. Mooy lii mooy zoom écran, mooy zoom avant. Mais su bu fekkee dama koo bëgg a def zoom arrière, mën naa bës alt mu defal ma zoom arrière, su ko defee ma cliqué li nga xamante moom laa bëgg a zoom bàyyi, nga gis ne lan daf ma koy delloo comme ni ma ko bëggee woon. Waaw, léegi nag ba tey mën naa zoomandoo écran yu bari, nga gis ni ñoom ñëpp dañuy zoomandoo. Mais bu fekkee ni damaa bëgg a déplacé doo 4 photo yépp, mooy dama bëgg a yëngatu jugee ci benn place demaat ci beneen place ci même photo bi, mais moom da koy pour mu defandoo ko ci 4 photo yépp, kon boobaa mën naa ko bësal shift, mën naa ko bësal majuscule ak espace bar, su ko defee ma yëngal, nga gis ni lan ñoom ñëpp ñooy lan ñooy yëngatoondoo, mooy 4 photo yëpp ñooy yëngatoondoo. Su ma bàyyee sama loxo nga gis ni lan day delluwaat comme nu meloon. Mais mën naa bës kii mooy zoom arrière, mooy alt, ma cliqué, su ko defee photo yi delluwaat comme nu meloon. Mën naa sax dugg biir fenêtre ne ko réorganiser, delluwaat kii bi nu meloon, mooy tout regrouper dans les onglets. Waaw, su ko defee léegi ma bës mu andil ma photo yi comme nu meloon bu njëkk. Su ko defee ma dindiwaat ko, parce que soo amee ñaar ba ñetti image fekk lii mu ngi ci, saa yoo zoomee rek beneen image bi day zoom moom tamit, ma dindi ko, mooy doon li gën. Lii moo nekkoon li nga xamante ni moom moo njëkkoon ci li nga xamante waroon nañ koo wax tey. Léegi ñaareel li nga xamante ni war nañ koo wax mooy nan lañuy defee lu ñu naan arrière plan. Comme par exemple ma jël image mu fees dell ci sama interface. Mais bu fekkee dama bëgg a def lu mel noonu, soo xoolee fii nga xamante ni moom mooy barre d'outil bi, soo xoolee ci suufa suuf, lu nekk ci suuf moom mooy daa mel ni ñaari écran ñoo fi nekk. Soo xoolee am na flèche bu ndaw bu nekk ci biir, comme nu ma la ko waxee woon, bépp foo gis mu am flèche rek am na yeneeni mbir yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir. Léegi su ma bësee lu yàggatul, da ngay gis lan daf may andil li nga xamante ni moom moo nekk fii. Lu njëkk ci lu nekk fii mooy lan, mode fenêtre standard. Mode fenêtre standard mooy lan, mooy kon léegi da koo def mode fenêtre comme nii nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo. Mais am na bu topp ci moom lañ ñaan plein écran avec menu, mooy da lay defal plein écran ba pare, mais da ciy bàyyi menu bar bi wala da ciy bàyyi yenn mbir. Léegi su ma ko bësee da ngay gis ni lan defal na ma plein écran, mais bàyyi na ma fi lan menu bar. Su ma ñëwee tamit ci même place bi tamit ma bës ne ko lan na ma ko defal plein écran sans menu bar, kon boobaa day jël image bi mu def ko ci écran bi yëpp. Xool tey ji su ma bësee plein écran, su ma ko bësee da ngay gis ni lan jël na image bi def ko mu nekk ci sama kii bi yëpp, ci sama écran bi yëpp wala ci sama interface bi yëpp. Fii nag ñi nga xamante ni ñoom lañuy conseillé pour ñuy utiliser lii mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ay professionnel ci kii bi, ci Photoshop. Mooy na fekk ne xam nga li nga xamante ni moom mooy recours yi benn, ñaareel ba tamit na fekk ni yow xam nga nan ngay déplacé woo dem ci beneen photo. Comme par exemple tey su ma bësee contrôle tab da ngay gis daf may andil beneen photo, su ma bësee contrôle shift tab mu delloo ma ci même photo bi nga xamante ni moom laa nekkoon. Instant bi soo xoolee maa ngi ci outil zoom, soo xoolee souris moom mu ngi ci outil zoom. Su ma bësee V da ngay gis ne lan day dem lan ci outil déplacement. Mais bu fekkee dama koo bëgg a yóbbu ci outil sélection, kon faa ma bës M. Mooy kon lépp loo gis rek am na loo xamante ni moom la représenté. Su ma bësee M mu yóbbul ma ko ci outil sélection. Mooy kon même bu fekkee H laa bës daf ma ko yóbbu outil, mais Z mu yóbbul ma ko ci outil zoom. Kon boog lépp loo xamante ni da nga koy def rek na nekk lo nga xamante ni loo xam lay doon, na nga nekk professionnel ci affaire. Soo si nekkul nga bëgg koo def loolu da lay sonal. Léegi nag su ma bëggee quitter ci écran baa bi, fii nga xamante moom mooy échappe ci clavier bi moom laay bës. Ginnaaw ba ma ko bësee mu delloo ma sama image comme nu meloon.
waaw léegi tamit am na tamit recours bi nga xam moom la ñuy utiliser comme espace mooy comme arrière plan boobu la xar boobu kii la mooy mooy F. tey jii su ma bësee F ci clavier bi da ngay gis ne daf may defal standard kii avec menu mooy plein écran avec menu mais bu fekkee dama bësaat F bi daf may defal plein écran sans menu après tamit su ma bësaatee F bi mu delloo ma comme nu ma meloon comme nu mu meloon bu njëkk bi. ba tey jii tamit démb am na loo xamante ni bëggoon nañ koo junj mais jotuñu koo junj mooy tey jii bu fekkee damaa bëgg a nëbb option kii barre d' outil bi wala panneau yi bu fekkee loolu daa bëgg da nga kaa bëgg mooy su ma bësee tape kase tape ci clavier bi su ma bësee tape da ngay gis ne daf may nëbbal barre kii mooy barre d' outil bi ak lan ak panneau yi. mais teewul tamit mun naa leen utiliser ba léegi nëbb na ko da koo nëbb mais saa yu ma ñëwee su ma jëlee souris bi dem ba fi nga xamante ni fa la kii bi nekkoon barre d' outil bi nekk daf may génneel outil su ko defee ma tànn li nga xamante ni moom laa bëgg su ma génnee mu nëbbaat ko. même chose tamit lay nekkee ci panneau yi su ma ñëwee ba nga xamante ni fa la panneau yi placé wu woon da ngay gis ne daf may ubbil samay panneau waaw ma tànn li nga xamante ni moom laa bëgg a tànn su ma paree su ma génnaatee rek nga gis lan mu nëbbaat lan li nga xamante ni moom mooy panneau yi. waaw xam naa sunu leçon tey bi bu soobee yàlla fii lañ koy yamal di leen encouragé waat bu baax bépp question boo xamante ni am ngeen ko rek mun ngeen ñu koo bind message di ngeen fekk ci suufu vidéo bi di ngeen fa fekk sunu numéro WhatsApp wala am na sax groupe boo xamante ni créé nañ ko ndax ndax leçon bi ndax cours yi nga xamante ni moom mooy graphique mun nga li ngay baan ci suufu kii bi ci suufu mu ci description bi mun nga fa dugg ci biir wala sax mun nga ñëw topp tamit ci Twitter bi wala Facebook wala Instagram yëpp ñu nga fa. léegi incha allah lépp bépp question boo leen am rek soo leen ñu bindee message ñun dinañ fexe nu mu gën a gaawee ñu tontu leen ci di ñaanal tamit di ñaanal adduna bi yëpp virus bi nga xamante ni moom la yàlla wàccee ci adduna bi incha allah yàlla jëlee ko fi nu mu gën a gaawee képp koo xamante ni tawat bi dalaa dal virus bi dalaa jàpp ñu ngi ñaan yàlla nga wér ci nu mu gën a gaawee koo xamante ni tamit jàppagula wala dalagula yàlla bu mu la dal yàlla ñu ci am dégg rek yàlla sax bu ñu gis koo xamante ni virus bi laal na ko di ñaanal adduna bi yëpp incha allah yàlla jëlee ko fi nu mu gën a gaawee. in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.